Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur KMF Mobile maa ngi nuyu gars yi nga xam ne ñu ngi chaîne bi yëpp. Bon tey damaa ñëwoon pour wan leen nan ngay def ba créer sa compte Facebook bopp. Voilà même sax am na ñoo xam ne ñi ko man bari na, am na ñoo xam tamit dañuy joxe pour ñu créer leen, maanaam loolu moom d'accord ma ci nga jox nit ñi ko créer ma compte, parce que loolu moom nit ki bu la créer leen compte rek day xam sa données Facebook yëpp, day xam sa mot de passe, day xam ca email, lépp da koy xam. te am na yu problème yu bari yoo xam ne mën naa jóge foofu, parce que ngay gis nit publier dara wala mu def ci commentaire loo xam ne jaaduwul, mën nga xool laaj ñu ne du man nag. moo tax ma leen ngeen di maytu di jox nit mu leen di créer compte. voilà loolu nag ñu bari war nañ kaa maytu. pour nga bëgg a xam nag nan ngay créer nga xam ne doo mën a wax kenn kaay créer ma, nii ngay def. léegi boo ñëwee nii sa Facebook, xam naa moom tey kii bi dina xaw a compliqué parce que sama souris bi dafa xaw a am problème moo tax, mais boo xoolee rek di nga kii. léegi boo ñëwee nii Facebook par défaut nii la lay indil. boo xoolee bind nañ ci suuf créer un nouveau compte Facebook. voilà léegi boo cliquer dina indi fii nga bind fii, après nga bës suivante. voilà léegi boo ñëwee fii nga suivante bi nga cliquer ko. boo cliquer suivante léegi mu laaj la sa prénom bi, maanaam nan nga bëgg a tuddee sa tur Facebook. comme tey jii su ma tuddoon KFM Mobile comme sama chaîne bi rek dama koy joxe tur boobu. léegi ma def KMF. voilà nom bi mooy sa sant mobile. léegi mën na ko bindee mobile. léegi comme tey jii noo tudd rek, tey jii comme ni ma tuddee Xaadim ma def Xaadim fii def Fay. léegi man bii dama ko bëggee tuddee KMF Mobile. su ma bindee ba dama ba suivant. léegi fii mu laaj la na maanaam sa date de licence. waaw parce que YouTube aski Facebook moom booy anniversaire fekkee sa date de licence normal ngay yow ñoom dina ne ko envoyé sa date de licence. léegi ma def le 12 avril ma def le 12 avril 2001 mooy sama date de licence. ma bësaat ci fan. léegi mu wax la homme wala femme wala personnalisé. léegi mu ne góor wala jigéen. bu dee jigéen nga si kaw ngay bës, bu dee góor si suuf, parce que ay personnalisé yi moom gëwuma ko. man daal li ma gëm mooy sama lii mooy li nga xam ne moom lañu affiché nii mooy homme wala femme. léegi góor la naa ñëw si digg mooy bii ñu bind homme, ma cliquer ko daal di bës suivant si suuf. léegi sa numéro téléphone, yow sama numéro bi li tax mu ñëw direct dafa ne sama téléphone moo tax fu mu dem dafay ñëw direct. bu la neexee tamit nga def ko ci ak sa adresse email, nga xam ne booy duggati sa adresse email moom ngay jiital. da nga ñëw fii ci suuf nii, boo xoolee suuf am na benn kii gisoo. léegi bëgguma mu dem ak sama lii, léegi naa dem ak sama numéro téléphone. léegi mën naa changer numéro bi, mooy def ci sama beneen numéro bi nga xam ne moom lay liggéeyee. waaw léegi su ma ci defee numéro téléphone bi mu wax la nga créer mot de passe, parce que mot de passe moo ci ëpp solo. waaw mot de passe bi moo ci ëpp solo. léegi su may créer sama mot de passe dama koy nëbbu nag. te xaama créer benn mot de passe, après mot de passe bi en cas booy dugg ci compte Facebook dana la ko laaj. léegi ma créer sama mot de passe. voilà sama mot de passe créé wu na. léegi mu indil la fii nii, mu indil la foofu boobu nga bës ci suuf. boo ñëwee après nga bësaat fii nii, fii ci kaw mooy bula bii nga gis nii. suur bee fi nekkul moo tax explique bi day xaw a compliqué. nga bës ci kaw nii foofu création de votre compte. instant bi compte mi créé na. wala non sama kii bi normalut, sama tur bi normalut. léegi xaaral ma def ci Xaadim Fay ba xam, parce que xam naa ne KFM moom li ma ko def moo tax. non wala ma def ko Bamba Fay, xam ma def ci Bamba Fay.
voilà Bamba Faye ba xool ba xam dina jàllam déet vérification de jàll na boobu. xam naa tur bi sant bi moo xaw a gudd, mobile bi moo gudd moo tax fii dala vérifier lu bare bari. voilà connexion voilà gisoo ñoom numéro téléphone bi nga xam ne moom nga defoon dalañ ci envoyé benn code, mooy code bi ñëw sama si man nii am 86 ma jël ko 86 26 936 mooy code bi ñu la envoyé nañ mañ code. voilà léegi ñu wax man ndax damay enregistrer mot de passe bi pour en cas nga xam ne su ma duggati rek dafay def direct ñëw. léegi bëgguma mu enregistrer wu si kii bi, léegi damay def fii, damay ñëw ci kaw nii fii may bañ a laal bulo bi, damay ñëw bi ci kaw. voilà léegi sa mot de passe mu ngi nii, sa numéro téléphone booy dugg sa compte da ngay bind sa numéro téléphone ci kaw, sa mot de passe suuf mooy officiel nii. voilà léegi créé wu na, voilà léegi compte bi créé wu na. léegi sama compte email yi bëgguma mu nekk ci, dama koy déconnecté, mooy niñ ko connecté nii. léegi nga bës suivante bi, waaw su ma ko bësee léegi fii nii dañ lay laaj pour nga def sa profil, maanaam sa photo. léegi fekkee na sama photo mu ko bëgg a jël si sama calendrier bi, damay ñëw fii nii, fii ci kaw nii fu bëla fii, voilà mu ngi nii. léegi comme bon tey jii ma xool tey jii attends bu bëggoon cee def photo bii nii, léegi su ma ko cliquer nii après mu bës terminer ci kaw nii. voilà photo bi mu ngi nii. léegi fii dafay maanaam tolluwaayu photo bi, bu fekkee da nga bëgg bopp bi feeñ wala lépp, c'est comme li doonu kii ab image la rek, damay def enregistrer. voilà léegi photo bi boo xoolee da ciy ne télécharge code bi mu envoyé moom. recherche bi daa xaw a yàgg de. voilà léegi créé wu na. léegi fi nga mën a tànn say ami, maanaam sa tur moom boo ko defee dañ la tànn ay ami. gisoo ñi ñëpp xam naa leen, ñi affiché nii ñëpp xam naa leen. koo gis rek nga xam ko, nga bëgg ko maanaam jox ko pour nga éviter ko, da ngay bës fii nii rek ci affaire bi mu bula bu bula rek, gisoo nga ñëw fii ñu bind 6 ami, mooy sama 6 ami. bu la neexee tamit nga bañ a kenn ci kaw rek fii nii. voilà léegi su ñëwee fii ma bësaat terminé fii maanaam téléphone yi nga xam ne moo nekk sa kii, mën nga leen ko envoyé SMS ne am naa compte, wala compte mu ngi nii Bamba Faye. yaa ngi ci information des connexions enregistrées. voilà compte bi mu ngi nii, attends mu recherche. alors mu ñëw connexion bi xaw a am doole dara. voilà compte baa ngi nii, gisoo compte bi nag defaguma ci dara, abuma ci benn chaîne, moo tax indiwuma ma dara. gisoo léegi daf lay demandé ñi pour nga abonné si ñoom. gisoo lii ay kii la rek, ay site yu ci nekk la, maanaam day ñëw. gisoo fii nga mën a jaar ba mën a am say ami, di dugal photo, dugal lépp. voilà léegi
boo bëggee déconnecté da ngay ñëw fii si ñetti tara yi ci wet gi am na fi ñu bind ci suuf déconnexion nga déconnecté boo déconnecté wala déconnecté wu na am supprimer ko compte bi am supprimer lii bi voilà gisoo lii moom la mu indiloon c'est que am naa compte nag dafa may laaj sama numéro téléphone bi nga xam ne moom laa juboo ak sama mot de passe léegi numéro bi defe naa bii la 527 14 34 76 527 14 30 14 34 ak sama mot de passe waaw ma bind sama mot de passe sama mot de passe voilà instant bi su ma defee noonu day ñëw directement sama téléphone léegi mot de passe bi chaque jour booy kii moom ngay utiliser chaque jour fii nga mën a jaar di maanaam di def say yu bare bari waaw te ngeen di maytu nag di jox nit naan ko ubbil ma créer ma compte Facebook loolu moom man moom nanguwuma ko parce que sa waay gars yi moom te wóor rek ñoo lay trompé wala tey loolu la woon dama ñëwoon rek pour wan leen na ngay def ba créer sa compte Facebook ma lay demandé fekkee abonné ko nga bës fi ñu bind s'abonner comme bouton bu xonq boobu ngay kii si suuf nga cliquer ko nga abonné bokk si membre chaîne bi voilà compte am nañ contentement bu baax suivre vidéo yi voilà ngeen xaar suñu yeneen vidéo yaa am ne ñu ngi si yoon bi di ñëw voilà léegi man nag xam naa temps yi naa ci def benn vidéo na ngay def ba sécurité ko waaw xam naa peut-être semaine bi waa baax na jërëjëf ba beneen ciao